بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وبركاته. kon ñu continuer ci dars yi nga xam ne moom la ñuy jël fan yi tudde ko yoonu sàkk xam-xam almanhajiya fii talabil ilm. bii mooy dars numéro 4. ginnaaw biñ jàngee ne yoon wi li ci jiitu mooy ñuy jàng ngir am xam-xam gërëm loo ci yàlla bëgg tuyaaba ji ci yàlla teg te loolu mooy ngëneel yu mag yi. gis nga yàlla jox la ngëneelal xam-xam kooku jox na la ci ngëneel yu mag yi. yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaakum. mu ne ngëneelal kii sàkku xam ki xam nga xam ne ab borom xam la ci ki nga xam ne ab jaamukatu yàlla la mooy koo xam ne ab jullikat ab warkat am na ñuy wax ci gannaaw dégg ngeen ñuy wax ci gannaaw nañ bàyyi wax. nee na kooku ngëneelam ci jaamukatu yàlla boobu day mel ni ngëneelu yonent bi ci gën a suufe ci saxaaba yi. xam nga ne foofu différence bi rëy na ba ëpp yonent bi lim gënee ka gën a suufe ci saxaaba yi loolu différence bi kenn mënu ko mën a misaal. loolu la borom xam-xam gënee ci topp ci ñi dul borom xam-xam. ñi dul borom xam-xam ku ci topp al ubba jaamukatu yàlla mooy ñi nga xam ne ñoom nekkuñu ci xam-xam waaye ñu ngi ci jaam yàlla. am naa que nekkul ci xam-xam nekkul ci jaamu yàlla kooku moom maa ngi ci 3e place. léegi différence bi nekk ci diggante ki nekk ci 1e place ak 2e day mel ne différence bi diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gën a soofe ci saxaaba yi. kon nag nga jógee ci 2e place ñëw ci 1er kooku gënee la yàlla la. bépp waxtu woo cay def xamal na yaa ngi koy def fi nga ko war a def. xam-xam résultat bi du am xam-xam résultat du am ndax xam nga li ma wax maanaam diisul natt njariñal xam-xam ci li nga ci amee ci am nit mën naa yor xam-xam bu dul jeex te fekk dara am yoru ci dara. Cheikh Mouhamadul Amin Ash-Shinqiti rahimahullah defe naa xam-xam moom ëpp ko ci jamono ji yombul. moo taalif téere boobu ñu tuddee Adwaa'ul Bayaan. ku xam téere boobu aywa Adwaa'ul Bayaan xam nga téere la boo xam ne da ciy tafsir alquran waaye tafsir bi da ciy sukkandikoo ci alquran encore aaya bi day indi yeneen aaya yi koy firi. maanaam boobu baab moom téere boobu daanaka mën nga ne moo ci umda mooy tafsir quran bi quran. am na it al muzakkira ci usulul fiqh ba muy jàngale jaamia dam doon jàngale moom lañ jël def ko muzakkira boobu it boobu téere bii di rawdatun naazir muzakkira boobu moo ci gaaw. cheikh boobu li ko yàlla may ci xam-xam ñëw na nga gis moom ko yore xam-xam bu ni toog ànd ak loolu yurul woon daray at ba da daan luye sax nee nañ ba ci ay yére sax da koo demoon ba maanaam niiwle ko loxol ci sol yi ci gën a way. léegi kon buñ doon nag xam-xam ci am kon cheikh boobu moom dañ naan daa am najaat ci xam-xam wala xam-xam da ko dunduloo ñàkk kenn da ko du natt ci am li gën a bari sax boroom xam-xam yu mag ya dañuy dem ba mu jàgg dañuy gis ne si ñàkk ittiwoo àdduna lu bari dana leen yóbbee duñ ci mën a am lu bari parce que xam-xam ba bu leen duggee ba dugg dañ cay doy loolu tuuti duñ ci soxlaatu lu bari
àdduna nii ñàkk a xam valeuram ak ñàkk a xam mooy lan dana tax nit bëgg ko ba ci ray bopp waaye ko xam valeuram dëgg day mujj tam léegi suufu ci say bët wut la jaral yenn yi ànd ak na nag liggéey fi looy dunde moom mënut a ñàkk balaa ngay tàllal sa loxo kenn kon xam-xam valeuram du am bu ñuy natt xam-xam ci ne lu mu la indil mooy ame nga ci kër ame nga ci oto ñun xamaguñu xam-xam maanaam ñun nekk guñu sax ci cadre xam-xam boobaa ba léegi ñoom nitu àdduna yi ñoo bokk nu ñuy natte ñoom moom nu ñuy natte mbir àdduna moo tax njàng moo mën a jàng tey ci àdduna ñoom fi ñu koy natte mooy loo ci am après loo ci am après bu dee ne amoo ca lu am solo ñu ne la yéen si njàng moom jëriñu la lu bari li ñoom noonu la ñu natte ni yooyu dégg ko ne man léegi sama affaire baax na parce que sama njàng mi tax na ma doon nangam tax na ma doon nangam kon moom li muy natt njàng mooy liñ ci am xam-xam nag kenn du ko natte noonu loolu sax nag même xam-xam yéen ngi ci des ku xam buluuru xam-xam yooyu doo leen natte noonu tey médecine ku koy natte naan loo ca am médecins yi bañ demee ba ñu bari ci ñoom ittiwoo alal ci lañ indi problème yu rëy yi nga war a faju kii yor xam-xam bi war la koo mën a jox gratuit mu di la ci tegal alal joo xam ne du jeex ngir di wuti alal nga xam ne léeg-léeg ngay saan koo xam ne du am ñàkk lool médecin bi ne ko bala ma laa seet rek danga ma jox 15 000 wala 20 000 wala 30 000 mu dem day saan di ko wuti léeg-léeg seeraay boobu dana tax ba ñu bari di faatu ci seen kër te moo ne kat bu mbir mi demee woon na mu war a demee ci ñuy bañ a foog xam-xam rek def ko yoonu am da nga gis kon médecin boo xam ne dëgg la day am lu muy fay ndax am bu mu dundee waaye dana bari ay fan yoo xam ne daf koy joxe gratuit ne man fan yooyu fayiwuma ci ku ñëw ma faj ku ñëw ma faj la te loolu am na ñoom ci ñoom ñu koy def am na ci ñoom ñoo xam ne da nga gis ñuy jagleel ay fan yu baree bari di faj nit ñi te fayiwuñ ci dara ñenn ñi dañuy dugg sax ci daara yi ak ci àll yi di leen faj te duñ ci fay dara ñooñu ñoo xam loolu xam-xam loo ko gën a xam ne am taxu koo jóg mais jariñ jaam yi ci xam-xam boobu li muy jariñ moo ko tax a jóg te ku la gën a xam loolu nag moo la gën a mën a jariñee ci xam-xam ba waaye moo la ci gën a mën a jariñ waaye képp ku ko def yoonu am nga xam ne yow li nga ci wut lépp mooy lu ma ciy am daanaka sa xam-xam njariñam bu bari lool léegi kon buñ sàkkoo xam-xam ngir yàlla loolu li ci jiitu sax mooy yàlla daal ñuy barkeelal yàlla yor barke bu ñu ko joxee rek ñun suñu xam-xam day daal di doon lu am barke xam-xam bu am barke mooy ñu bari di ci xaj ñu bari di ci gindikoo ñu bari di ci jariñoo loolu benn ñaareel ba it bu dee ne dañoo sàkk xam-xam ngir yàlla temps fañ cee def day mën a bari parce que dañ koy def ak jaamu yàlla te nañ xam ne jaamu yàlla ci sàkku xam-xam moo gën a foor jaamu yàlla ci naafila maanaam dem di julli naafila li muy am solo sàkku xam-xam moo ko gën a foor moo ko yàlla lii ma wax ni borom xam-xam ne ijmaa lañ ci def maanaam dañ ciy dëppoo wuti wuñ ci jaamu yàlla ci woor li muy foor jaamu yàlla ci sàkku xam-xam maanaam bu dee naafila bi laa kooku ñu farata bi naafila jaamu yàlla ci sàkku xam-xam moo ko gën a foor kon yow sa waxtu bu dee ne yàlla def na nga def ko ci xam-xam yàlla baaxe na la ba li nga def sa waxtu ci li gën a foor ci li muy jaamu yàlla loolu mooy sàkku ga am maa nag joxe ga kooku moo gën a fooraat encore joxe xam-xam moo gën a foor sàkk xam-xam moo gën a rëy garaat léegi bu dee da ngay sàkk xam-xam ngir yàlla du affaire intérêt adduna yii moo la ci tax a dugg booba boo koy sàkku da nga ciy dem ak doole waaye boo demee ba di ko joxe it da nga ciy dem ak doole te joxe nga booba doo ci charte rek fu lu ma ciy am doo ko joxe déedéet dàquma nag nit liggéeyee ci xam-xam ngir amul dépense loolu mën naa yaa xam noo koy jaare da ngay ubbi école di ca fay wala yooyu parce que nit ki la muy liggéey ci la wërsëgam ñaar bi aju waaye day fekk yow loola du sa jubluwaay
gënu la caa itteel nga xam ne da ngay tër ci joxe xam-xam nga xam ne buñ doon xool la ngay joxe gratuite mooy ëpp sax la nga cay fay loolu mooy indi résultat yu baax. léegi kon sensé nañ yéene ji ñu daal di ñëw ci lan yoon wa jéem a góorgóorlu ci jàngum arab yi ba mu dëgër loolu waxtaane ne nañ ko bi ci des nag ñu daal di ñëw nag ci at tahsilul ilmi mooy tàmbali nag di sos suñu bopp ci xam-xam waaye jaare ko nag ci suuf maanaam teg fondement teg ci li ci kaw teg ci li ci kaw teg ci li ci kaw ba keroog mu doon ab dëkk. loolu démb ma wax ne dafa am ay borom xam-xam ñu ko siiwee ci jamono ji nga xam ne dañ ciy liggéey ñoom donte nag daanaka maanaam méthode la boo xam ne lii ëpp ci borom xam-xam yi moom noonu la ñuy jaar ku ci ne nag ak yoon wa ngay jël waaye dafa am ñu ko siiwee xam nga siiwee bokkut ak wéetu déedéet wéetu wuñ ci de waaye dañ ko siiwee nga xam ne dañ cee def ay liggéey yu fés ñu tuddoon ci kan aywa kan Cheikh Saleh Al Usaymi ma ne leen moom liñ ciy def yëpp enregistré nañ ko téere yaa nga fa vidéo yaa nga fa audio yaa nga fa yaa ci des tàmbaleel ak moom boo doon tàmbaleel moom tàmbaleel ci programme am boobu mu tudde barnaamij muhimmatul ilm nga xam ne jàngale na ko lu ëpp fukki yoon te yëppandi jël ko benn par benn téere boobee ñu ñuy tudde ta'zimul ilm moo ci jiitu boobu boo ko jàngee da ngay màggalaat xam-xam da nga koy joxaat ak xam parce que looloo jiitu ci mbir mi nga xam da ngay jàngalan la xam ba loolu bokk na ci borom xam-xam yooya Cheikh Abdul Muhsin Al Qasim moom ma nga fële ca Madinatul Munawwara di imam ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais imam bu woyof boo demee boo ko xamagul da nga ko romb wataay yi boo mucc sax nga dëgg ko ndax du ànd ak gardien ñi du ànd ak kenn ci ab potom lay toog ne leen nanguwul it nit ñi di ko wër di ko màggal ak yu mel noonu moom loolu dafay bañ danga koy romb ne moom mu toog yori téeréem ay xalqa yoo xam ne moom moo koy jàngalal boppam ba pare ay xalqa yu mu fa organiser yu am solo kooku ma nga fay indi am njàng bu dëgër foofu ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa am ay mutuun yoo xam ne taalifu ko de mutuun yàgg la yu fi nekkoon yoo xam ne moom gis na ne masaayix yu njëkk yi ci yooyu lañ daan gën a concentré wu ci jàngale comme ku mel ne Cheikh Bun Baz Cheikh Mouhamed ibn Ibrahim ñu mel noonu masaayix yooyu borom xam-xam yooyu mutul yooyu lañ daan concentré wu nga xam ne moom dañ ko daan jàngalee ko jàngale waat léegi mutul yooyu la jël def ko ay niveau mooy ay mustawayaat niveau bu njëkk bi man noonu arbain an-nawawiyya ma nga ca al usul salaasa ma nga ca yeneen ak yeneen niveau ñaareelu niveau bi ñetteel bi ba ci ñeenteel bi defe naa sax xaamis am bu ko xaspuul ci la defoon waaw am na si te yëpp a nga ci moom it li ma wax ci Cheikh Salih Al Usaymi moom it noonu la ku itte woo lépp lu muy def da koy defar ba mag bu dee vidéo moom bëri léwu ko ndax moom daa mel ne fonkul enregistrement vidéo waaye audio moom ma nga bari daanaka darsam yëpp ma nga ci site boobu boo bindee site Cheikh Abdul Muhsin Al Qasim da nga ko gis téere yi muy sara yëpp a nga ci mutun yooyu dëgg la ña ngi koy jaay ci bibliothèque yi waaye da koo def ci internet képp ku ko bëgg a wàccee daal di koy wàccee dana bokk ci li nga xam ne mën naa leen ko partage nga xam ne yow mutun yi da nga koy mën a wàccee boobu it mënees na cee jaare pour tafsir rawatina sax boo xasee xam ne mutun yi mu tànn fii ci ñeenti mustawa yi moo ngi Cheikh Salih Al Usaymi tànn yu ci bari dañ ciy dëppoo dëgg la nag am na yu nekk fee te nekkul fii am na yu nekk fii te nekkul fee bu ko defee yow loolu yaa koy xam nga mottali ko nga xam ne yow booy pare ci sa programme day fekk ñoom ñaar ñëpp
téere yi ñu jël dajale nga ko yow ba jàng lépp maanaam Cheikh Abdul Muhsin yim tànn ak kële yam tànn yi ci dëppoo baax na alhamdulilah yi ci dëppoowul nga jël ñaar yëpp xam nga li ma wax yi ci dëppoowul nga jël ñaar yëpp lu dul nag bu dee dafa doon benn fànn kii tànn bii kii tànn bii parce que ñaari téere yi ñooy bokk lu ñuy def amaana kee daa jàpp ne bee moo gën kii jàpp ne bii moo gën ku ne jël ba nga jël boobaa tànn ca benn rek te dem waaye bu fekkee ne masalan bokkuñu fànn kii indi ak téere bu kii indiwul kon bee da nga koy idaaf bu ko defee nga jàng ñaari barnaamij yooyu ba mu mag maanaam bu Cheikh Salih Al Husayni ak bu Cheikh Abdul Muhsin Al Qasim boo ko jàngee bu ci ne mën nga koo jàngee ci borom parce que ñoom saraa nañ téere yooyu nga jàngee ko ci borom mbaa nga seet ku la ko jàngal comme ni ma waxe woon loolu boo ci paree mën naa ne yow sa tasil ilmi dëgër na këcc sa tasil ilmi dëgër na këcc te loolu moo ci ëpp solo maanaam xam-xam nga tàmbalee ci tasil bu dëgër moo ci ëpp solo parce que yi ñëw yëpp ci ginnaaw bi ci loolu lay baax tasil bi mooy fondement bi moo tax mu ngi jóge ci asl mooy yow yaa ngi teg fondement ci xam-xam bi bu dëgëree yeneen yi ñëw lu yomb la xam ngeen ne boo doon tabax bâtiment boo xasee yëkkati poto yeeg teg fondement bi ba mu dëgër li ci des moom yomb la maanaam te waaleykum salaam wa rahmatullah yaa ma xamal tabax miir yeeg yooyu noonu moo gën a yomb gas fondement ak poto yeeg moom seen yooyu te ñee téere yooyu ñu teg boo ci paree mooy li ñu firi moom sa fondement bi ngay teg bi nga nar a teg sa tabax dëgër na tëj waaye nag daa am lu am solo foofu mooy ñu bari dañuy jàpp ne téere xam-xam yi da nga naan jàng naa ko daal ne weesu naa ko yéene du noonu de ñoom ulama yu mag yi duñ tasile noonu maanaam jàng nga benn téere benn yoon léegi weesu nga ko déedéet ab téere mën nga koo jàngaat ko ba mu ëpp fukki yoon sax jàppal ne loo ko gën a bari loo koy jàng xam-xam bi gën a dugg te loolu nga soxla kon masalan jël nga al usul salaas tasil nekkul ne mooy nga jàng ko benn yoon déedéet danga koy jàng boo demee ba ci kanam nga jàngaataat boo demee ba ci kanam nga jàngaataat boo demee ba ci kanam nga jàngaataat li gën sax mooy même boo demoon ba weesu marxalatu tasil yooyu noonu danga koy jàngaataat maanaam léeg-léeg nga delluwaat ci usulu salaasa jàngaataat te fekk yaa ngi ci marxala yu mujj ya waaye yaa ngi dellu siwaat fii di ko jàngat loolu la ci jara bàyyi xel la ku dul def loolu sa xam-xam du am suux masala yi da nga koy fàtt da nga mujj da nga jàpp ne dem nga di fekk di moom parce que mbir ñii li ci am solo du ay adat bi nga jàng kamiye bi amul ci solo waaye li ci am solo mooy li des ci sa bopp masala yi des sa bopp bi yam la loolu mooy ëpp solo lii indi des gi nag mooy bari luñ koy jàng moo tax ñoom masaayix yu mag yooyu comme Cheikh Bun Baas boo dee xool seen ni ñu daan jàngale da ngay gis tiir yi ak da ci am tiir yoo xam ne moom dañ ko daan jàngale ñu baree bu jeexee ñu jëlaat bu jeexee ñu jëlaat ay kitaabu tawxiid ay usulu salaas ay mel noonu dañ koy jàngale di ko jàngalewaat rek lu tax ñoom li leen itteel mooy tiir yi li ñuy jàngale na sax ci bopp nit ñi dégg nga fi ni kitaabu tawxiid boo ko maîtriser woon ba masaayil yooyu ci nekk yëpp nekk sa bopp bi mawdu bii di tawxiidul uluhiyya moom xamal maîtriser leneen lu ci waaye waxe ndooleen la waaye jëm ni madda boobu li ci nekk ci xam-xam moom maîtriser mu ngi sa bopp waaye boo ne woon jàng ko benn yoon te fekk tey bu ma la laajoon yan abwaab ñoo ci nekk xamoo ko waxuma la nag yan masala ñoo nekk ci abwaab bi boobaa ndax xam-xam bi mi ngi sa bopp déedéet xam-xam bi nekkul sa bopp kon xam-xam noonu lañ koy wuti buñ jàpp ne li ci ëpp solo mooy jàng lu bari déedéet waaye maîtriser li nga jàng foofu la mbir mi nekk tey matnul arba'in an-Nawawi ñu bare dañ koo xeet waaw la dé ak ki jàng naa ko bu yàgg fekk nag
ka xam-xam-xam dëgg mat na boobu dong tey nga fexe ba dapt ko mokkal ko waaye fexe ba xam masaa'il yi kooku doy na sëkk xam-xam am na noo koy daptoo doy na sëkk xam-xam man kon ku xam loolu doo nekk naan lii jàngoon naa ko kii jàpp ne rek avance déedéet téere yooyu noonu da nga ciy sax dee ci dem ak ñëwaat rek léegi nag kenn sa niveau fi mu toll booy door a tàmbali sa niveau li muy gën a soxla mooy fahmul matn foofu ngay ittewoo maanaam matn mooy téere yu mel noonu yu ndaw ndawaan yooyu ñuy taalif nga xam ne pour tafsir nit ki yooyu moom la ñuy tudde matn jamono bi mooy mutuun commencement bi doo ittewoogul tafasil yi mooy détails yi waaye matn bi li muy wax moom ngay ittewoo rek pour fahmu ko léegi nag boo demee ba weesu marxala boobu nga xam ne moom matn bi moom li muy wax fahmu nga ko ci ngay ñëwaat nag beneen yoon ci anam boo xam ne ay détails nga gën a soxla boobaa da ngay jël ñi nga xam ne dañoo saraa matn bi ba pare détail indi ay adilla indi ay muqaaranaat maanaam diggante bu dee masala bi ay bureau da ci am ñu indi wax yooyu wala mel noona nga xam ne ñoom dañuy détail mais booy door a tàmbali tafsil détail yooyu bu ko laala tegal na lépp yow nekkal rek li la gën a itteel mooy lan fahmul masala yi fahmu bu leer bokk na ci yoon yi ñuy jaar pour mën a fahmu bu leer mooy masala yi ginnaaw buñ la ko saraalee ba pare wala nga liir ko ba pare ci ab sara bu tolloog yow da nga ci teg ay laaj boo dee xool matn bi ni mu ko bindee danaa la at-tahaara nawaan tahaaratul xadas wa tahaaratul xabas foofu ban laaj nga fi mën a teg kam anwaa tahaara daal di xoolaat téere gis ne tontu na ko man nga fay tegaat beneen laaj mooy tahaaratul xadas maa huwa al xadas boo ñëwaat ci téere bi gis mu tontu ko maa huwa al xabas boo ñëwee ci téere bi gis mu tontu gis nga boo tegee laaj yooyu ba baab bi jeex nga ne lu fi nekk rek fekk na génneel nga ko ab laaj boobu baab moom fahmu nga bokk na ci yoon yi lay mën a jariñ ci côté boobu mooy baab bi ci boppam nga jéem koo saraal sa bopp ci sa uslubu bopp masala boo ci laal gis ne mën nga koo saraal bu leer xama ne fahmu nga boo ci gis ne nag maanaam yaa ngi tetone fahmu goo masala boobu dañ koo taxawaat ci jàngaat ko ba maîtriser ko loolu dala ci day dimbali ñaareel ba mooy bul weesu benn baab dem ci beneen baab ngir ne baab boobu maîtriser nga ko ba pare mbir mi nee naa la gaawaay bi amul solo li ci am solo mooy li nga am kon taxaw ci bul ñëw it benn yoon rek dem baab bi day jar nga nafaraat ko rawatina boo amee koy defal muzaakara mooy koy nafarantee kooku lu baax la ci jàng xam-xam mu am mooy nit koo xam ne moom dañuy bokk léeg-léeg di nafar nga koy laaj muy tontu boo pare mu lay laaj ngay tontu ngeen di testante loolu day tax xam-xam di dëgër kon nafaral mbir mi ay yoon te boo ko nafaree tey suba bu démarré jël beneen dars bu bees de bala ngaa jëlaat dars bu bees nafaraat ko ba pare nafaraat kon nafar ci kaw nafar ngay def boo demee ba ñaari buntu jeex bul dem ci ñetteelu buntu lu dul boo boolee ñaari buntu yi nafar ko ba pare noonu nga koy toppee ba téere bi jeex bu téere bi jeexee bul dem ci beneen téere lu dul boo taxawee ci téere bi di ko nafar première deuxième fois troisième fois quatrième fois jéem a def bépp système boo xam ne day wane ne yow jégg nga téere bi nga def ko door a mën a jàll ci beneen téere loolu day tax xam-xam boobu moom sax waaye day tax lépp loo ci jàng dugg na xam ne moom dana leer na bi téere moom dugg na mokkal ko loolu mooy li gën
ndax mokkal mooy tax mbir mi des tey boo doon dem fenn war faa def waxtaan te fekk waajuloo waxtaan wala nga waajaloon ko ba pare far sa këyit réer wala la nga ko waajale réer te fekk yow mokkaloon nga lu aju ci mbir mooma ci ay xadiis la ci aju ci ay aaya la ci aju ci ay nangam ndax da nga am jafe-jafe déedéet parce que mbir mi ngi ci sa bopp waaye bu fekkoon ne mokkaloo ko keroog ngay xam li mokkal di jariñ tey xadiis boo mokkal boo ko soxlaa day daal di ñëw xadiis innamal a'maalu binniyaat tey boo ko soxlaa ndax da ngay aajowoo dem ubbi téere ba wala portable bi waaye xadiisu jasaasa bu fekkoon ne mokkaloo ko tey bu ma ne la woon tarik loo ko man xadiisu jasaasa xadiis bu gudd la ñu ngi Sahih Muslim boo xam ne wàllum masiixu dajjaal histoire ci ñu demoon ci géej gi xadiis bu gudd la tey boo ko mokkalul loo ci bëggoon a waxtaan mënut a nekk xanaa lu dul nga dem jëli ko andi doon waaye bu doon danga koo mokkal nag fi nga toog mën nga ko nekk kon mokkal moom day tax sa xam-xam dégg ni day tax sa xam-xam nekk ak yow foo mën a nekk maanaam sa xam-xam nekkul ci këyit nekkul ci ordinateur nekkul ci portable moom mi ngi ak yow te it mooy tax sa xam-xam gën a yàgg gis nga yii ngay jàng nii li ci bari boo demee ba ci kanam yi ci bari dañ koy fàtte wax buñ la ci bettoon laaj la ko amaana day mel ni musu ko jàng loolu nit mbir mi loo ci yàgg am na ji boo koy bàyyi rek danga koy fàtte li la koy misaal bërki dimb dafa am ku ne ma sa risaala doctorat lan laati woon su ma toog nii toog naa war a ma 3 minutes fàtte naa tur bi ci loo xam ne maa ko bind am ci ñaata at juróomi at tur bi donc wécc na ma tazakkur bay bëgg dee xam nga noo mujj defa dugg fa ma ko denc doo ko war a tontu kon mbir boo ci dëjee day dem ba donc man nga ko fàtt ak lu am solo ak loo ko maîtriser woon waaye bu fekkoon da nga koo mokkal moom man na faa des ba boo ko soxlaa rek day daal di ñëw kon masala yi xam-xam yi ci bare boo ko gaawul mokkal yi ci bari day dem léegi nag mokkal googu li la ciy dimbali mooy mokkal mutuun yi mokkal arba'in an-nawawiyya mokkal al usulu salaasa mokkal noonu nga koy toppi mat na boo ci mën a mokkal boo koy mokkal it na mokkal bi doon mokkal bu dëgër këcc goo xam ne du doon mokkal goo gaaw a fàtt mokkal googu it bul ittewoo kamiye bi ñu bari dañu ittewoo kamiye bi maanaam tëdd rek bëgg a mokkalandoo ay tiir yu bari nga dégg ko naan la man mokkal naa lu nangam ci ay tiir ci benn weer mokkal yu gaaw yooyu li ci gën a bari moo fëtt bu gaaw ñu at dégg parce que mokkal yi takk la waaye dañ koy mokkal ndànk waaye fekk nag mokkalu dëgg la nga xam ne dañ cey def sa temps ba nga xam ne tiir bii moom boo ci paree da nga yëg ne da nga koo mokkal dëgg mokkal même boo ci yàggoon waaye nag nga am barnaamij boo xam ne mbooleem téere yi nga mokkal da nga koy dajale di ci jaaraat weer wu ne nga jaaraat muraajawaat ko ba tariwaat loolu yi dina ci gën a dimbali mooy am koy téyelantiil nga xam ne masalan bis sàngam tiire sàngam ngeen di téyelanti bis sàngam tiire sàngam waaye bis boo dee mokkal te doo muraaja maanaam li nga mokkal noonu boo weesu rek ne mokkal naa ko teg ñee da nga dem ñaari ak ñett yëg ni mukkuloo dara ndax lu tax tiire ya nga weesu woon yëpp boo ci demaatee da nga fekk di dem mokkala toog boobaa ana effort ba nga ko def rëcc na la kon mokkal moom dafa laaj nafar di nafaraka nafaraat foofu mokkal googu boo ñëwee ci école yi ñoom daanaka léegi dañ ko ciy dindi daanaka bëreetu ci te moo ne moom ponk la ci tafsir ilmi ponk la ci kii ci ëpp solo ci nit ki doon borom xam-xam mokkal da cee bokk te kat buñ ko ci dugaloon ndaw lii nga gis nii bopp bi nim yaatoo ak cerveau bi lim mën a jël buñ ko orienté ci mokkal balaa mu weesu âge bii mu toll bay doon mag lu mu fi bëgg mokkal mën na ko mokkal te sax du ci sonn xanaa xamu leen ni
bu doon ne bis bu set rek mu mokkal ñetti xadis rek laa wax balaa muy àgg juróom-ñetti at weesu na Sahih Bukhari ak Sahih Muslim ak yooyu yëpp ñetti xadis kese par jour yooyu yëpp weesu na mokkal na ñetti xadis ku ko mënta mokkal yow mën a war a yomb ñetti xadis kese waaye ba ñu dindi ci programme bi mokkal mooy waral léegi nit ki dem ba am bac boo ko laajoon ñaata la mokkal lu mën a taxaw tari ko tey bu muy tudd mat juróom fukki xadis bëgguma def test bi waaye bu ma ko defoon ngeen gis li ma wax léegi juróom fukki xadis du ko ci bopp te bu jaaroon ci programme bu mokkal boo xam ne da cee bokk nga xam ne bis bu set daa am waxtu woo xam ne moom pour mokkal a ko tax a jóg bu heure ba jotee dañuy toog mokkal bu fukki at ak ñaar yooyu di jeex booba lu mu tuuti bopp bi fukki junni xadis mu nit ndax kooku du doon borom xam-xam bu mag mais yoon wala ñu wàcc mutuun yi nii booba da koy mokkal facilement at aden bu jot lam war a mën a mokkal ci mutuun war naa mën a toll ci juróom jëm fukk par année juróom ak fukk diggante boobu bal mën na ko ëpp sax sans dépend ci neexaayu xel nga xam ne day dem ba mujj mbooleem mutuun yi mu soxla moom mokkal na ko muy mokkal nag xadis rek nag di continuer di dem mokkaloon xadis moom daa war a doon programme bu sax nga xam ne moom boo tàmbalee rek daa war a tàmbali nga tàmbalee masalan ci matnul arba'in an-nawawiyya bu la neexee donc moom daanaka mooy tàmbaliment bi daa ciy teg yeneen yi ciy teg ci jamono ji am na ay borom xam-xam yu taalif ay téere yu ndaw ndawaan yoo xam ne dañ ko jagleel yenn abwaab yi nga njëkk a mokkal yooyu baax na comme masalan kitaabul azkar Cheikh Abdul Muhsin al Qasim mi moo ko def mu dajale ci ahadis yi aju ci al azkar ak fadailam niki noonu Cheikh Abdou Razzaq ahadisul axlaaq ba ci ahadisul iman yu mel noonu mooy téere yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne dafa jël ak baab dajale xadis yi ci root nga njëkke yooyu baax na waaye bu la neexoon sax doo jaar ci silsila boobu waaye nooy def matnul arba'in an-nawawiyya daal ci teg lan umdatul ahkam teg ci bulughul maram ba pare dugal ci saxiixayni boo ci dugg da ngay ciy duggee ci anam bi nga xam ne mooy boole masalan al jam'u bayna saxiixayni boo ci paree door a ñëw ci ziyaadaat yi masalan afraadul Buxaari afraadul Muslim boo ci paree nag nga door a ñëw ci ziyaadaat sunan Nasaa'i loolu mooy yoon wu gaawee ci wàllu mokkal bu doon ne ñëw nga ba foofu maa ngi mën a wax ni yëpp mutuun yi tàmbalee ci matnul arba'in umdatul ahkam ak bulughul maram ak jam bayna sahihayn yooyu yëpp Cheikh Abdul Muhsin al Qasim liggéey na ci système am boobu noonu ba defal la téere bi ci anam boo xam ne boo koy mokkal day yomb moom liggéey na ci ba pare yow booy kii mën ngaa i'timaad moom ci lim def léegi nga daal dem sa yoon li taxoon may wax ne ñiy jàng nañu daal di jëm ci ubbi daara yi formé borom xam-xam te bañ a topp régime bi heure ba jeex ñëw bañ a topp régime bi parce que lii daara yi fii lay jaara ji borom nit ki yóbbu ko ci yoonu xam-xam bu wér waaye bañ demee ci école ba ndax lii lépp am na ko bu ko defee nit te jeexal temps te fekk du am résultat kon fii la ñuy yem subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk baal ma ak ci tardeel gi de